أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci secret bu am solo bi secret la yastaxlifanahum waaye secret bii nag mbokk yi mi ngi jëm ci wàllu wërsëg waat naa ko ci yàlla nii ñu koy waxe képp ku koy def di nga am wërsëg bu yaatu lool te yomb di secret boo xam ne secret bu wér a wér la képp koo xam ne yàlla dogal na nga defe ko nii ñu koy waxe incha allahu rabbi xawma lan mooy jafe-jafe waaye du nekk wërsëg bala ñooy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut ñoo ngi lay wax nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gënee te la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacté ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy tewoo garabi kàttan yi muy garabi musxam yi ñoo ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo ko man nga ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 fépp foo man di nekk da nga ci jot ci ni mu gën a gaawe mbokk yi dañuy dafa fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboona ko mbokk yi garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax a baax mbokk yi garab gii di musxam dafay yokk mànni yu góor bu baax mbokk yi garab gii di musxam dafay dundal walax njaan te amul benn ngaañ garab la gu bari njariñ lool képp ku yàlla dogal ba nga jël ko di nga xam bu baax a baax ku siite woo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi secret bi neen indil tey mooy la yastaxlifannahum di secret bu garaaw lool ci wàllu xaalis yoon wi nag nii lañu koy liggéeye da ngay wut kayitu 10 000 nga wut kayit gu weex natt ci kayitu 10 000 ba mu tolloo kayit maanaam kayit gu weex gi nga dagg ko ba mu tolloo kayitu 10 000 nga xam ne ñoo tolloo net nga dagg ci 175 kayit yoo xam ne dafay tolloo ak kayitu 10 000 yi kayitu weex wi ngay dagg ba mu tolloo kayitu 10 000 wi nga dagg ci 175 muy xadadu fidda kayit wu si nekk nga jël ko bind ci baat bii muy la yastaxlifannahum nga bind ko ci ba 175 kayit yëpp mat bu matee mbokk yi nga wut kayitu 10 000 nga wut ko nga jël kayitu la yastaxlifannahum ya nga bind 175 yi nga def ko saafara boo ko defee nga jël kayitu 10 000 yi def ci biir saafara si wut parfum bi ñuy wax kaafoor ak kaafin kaaf nga boole ko ci nga fexe di ko sangoo boo ko sangoo bala ngaa woo rek fi nga toog nga werdu fi la yastaxlifannahum waaye rek da ngay sol sa yére wala woow ngay werdu la yastaxlifannahum 175 mbokk yi lii de képp koo xam ne yàlla dimbale na ba nga def ko xawma lan moo lay jëf waaye du nekk xaalis secret bu yéeme la
am naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu